jeur ngeen jëf mbokk yi nga xamanteni yeen ñi baye xel ñu ngi leen di nuyu di leen ziyara ba tay ñoo ngi fi nga xamanteni modi xewu balla gay bi ay ki ñu togal yaayam la xana ñu baye ko mu nuyu ñi sétane rek yaay boy ñu ngi lay nuyu di la ziyar di la ndokkel ben de fay len ziyar ben delo ci ben yaay tay sa dom moy ngenté di balla gay yeen kaddu nga ñu mëna jox ci sa digënté ak sa dom sa xarit sa soppé bala gay fu mu tok né suma wajur bala gay fu mu tok né suma famille bala gay fu mu tok né sumay rak motax may liggéey ana sante yalla suñu borom contante mom contante mbolum julit ñepp ñi fi nek ñepp ñi ñew ñu ñew te am yene ñew ngi contante dina ziar sa digënté ak bala gay digënté wajur ak dom rek la contante mom rek waaw ma sha Allah mu jël ki nga xamanteni modi dom bi tuddé ko Abdul Aziz ku na xamna ni ñom ñaar seen colère cadeau yi biñ ko déggé mu tuddé dom bi Aziz yeen cadeau nga mëna jëmele ci ñaari xarit yoy non di and ku ne balla gay ne Aziz Ndiaye ku ne Aziz Ndiaye ne balla gay loolu da ko mako déggé da contante la ma def contante ma ci torop am ci mbékté da ko seen digënté do tay dembe la won la won do tay Aziz magam la leppam la ba ya yombul nga am say wajur ñuy dundu ñu gis la nga am ko xamanteni dafa xarit tok yow daf la comme rak comme mak bala gay ku ko wax ni Aziz Ndiaye yoyu xam nga dafa neex tamit nga leralal ñu yenn kaddu rek ci digënté mak bala lan mo la gëna neex ci ñom ñaar and bi ñi and and bu sincère rek non neex na and bu nekkan bokku le bokku ba baay bokku ndey lolou mom neex na and bu neex bu ne ba bam bu baax na waaw sa goro lokay wax sumbulu muy sey ci kër gi indil la njabot buri astaghfirullah buri ha mang koy sante da ko gëreum ñom ñaar ñom sama goro yi jabari sa ties ñu yépp contane na ci ñom may leen ma ciir may nañ ma respect teg nañ ma sama place ma dal lu ma leen di wax na di leen sante di leen gërëm yeen kaddu ngay denk famille bi njabot bi yépp di leen sante di leen gërëm dag ñu yokk bi yëkk ñu jappante aduna amu solo solo rek la jërëjëf ya boy merci contane na yaa la gëna contane jërëjëf bisu penki dina ñew nena dan la lat kewal ko gena nena kon gan bu tekti gi nena mu don ak kewal am na ci yalla sant na nena yananti bi alayhi salatu wassalam dafa wax na kul mawlud yulad ala al fitra fa abawahu yuhudanihi aw nasranihi aw yumajzani mu ne képp ku judd rek ci mbax rek la judd oh imam ne la képp ku judd waye ci mbax nga judd Allahu neena ay wajuram neena ñokoy sopp def ke lan tay def neena kon gan gu tedd gi bol rek lu ci wajuri sopp rek neena lolo rek tay ne neena kon mi ngi ñaax wajuram al hadi umar saxu balagay te neena saxu iliman na nga gor gorlu neena ci xewal gi neena fi mu tollu ni ba ni mi amé juroom ñaari hat da nga wara yar dem ji neena dem ji nga wara yar nan ngay yar dem ji moy da ngay fexé ba wajuram mu jigen ni koy nampal lam koy nampal mu don lu lew dom mu don lu yalla gërem yenen bi dafa wax muni muni bepp dem jo xamanteni ni dafa magge ci ndar manam tudu haram
nanga xamni dem jojé safara mo ci gëna yey néna mom mi xamagul man ta tan ay wajuram ñokoy tanal kon lu ko tanal ñal na ngeumal suñu borom imam néna kon néna xiwal gi rek lañu koy fatte nda gor gor lu ci ba ëlëk ku dajé ak borom du seug ben yoon kon bismillah ki nekk ci xarmi nay waaj te deglu ndigal ki nekk ci xarmi na waaj te deglu ndigal tek na paaka bi ñew bur ba nopi mu xamé rindi ak ray mayel gaay wa ki rek may gaay wa ki nekk ci xarmi nay waaj te deglu ndigal bolam ku tew rek may wax amin serigne abdullahi diop khas tabbi sen ak bokki mangal yeb mané wax amin ci ñaan di la bokk yalla yalla mo ngi ki nek di xarmi bismillah ki nek di xarmi na defar ta jox man digal ma deglu imam ki nek di xarmi defar na rendi na ara nene rendi morami imam jox na gan gu tedd gi aw tur ci ndigalul bayam al hadj umar saxu balegay de bokki tew na al hadj serigne may ko ni ma bur deewal ko nu tudde don gi yalla ngam ngeureumal sayyidina muhammad al hadj serigne ci nu tudde don gi non non gor ki no tudde don gi garab bi bal la demé sé jamono yaay sadio gor subax si tur al hadji omar saxo kéro ma mamadou saxo bayu bal la gay de wa ci nigam ni ma kéro sama poos di san na ken way al hadji ala ndjay mo jël tiemba ak enveloppe ba jox ma ni ma demal na ngeen te bal la gay de kon di ngeen te bal la gay de omar saxo abdou as ala ndjay ñu tudde don bi wati la dunu nako ci talima jigen balla ngay do jom na dom aladi masata tew pam ma tar lo tew al hadji tew no ngay tew bay ala ngay tew bokku yu tew ñu ko ballo ko tudu sa dom muni abdul aziz ala ngay mom soxna xunt jog bokku bayam babakar mom al hadji ala ngay ci do lan sa muna gis ki di wax ak mom wala serigne babakar ndaga jur ndari mu jur basam mu jur al mu jur roxay ngay mu jur serigne babakar Bour yow romi deglu ak Abdoul Aziz Dimanche ak Alter Ndaysan Balla ngay do le roi des arènes sunu borom dafa dogal mo bari mutlo am ci mom ndam l'empereur de l'arène ni tok abdir yalla sunu borom dogal mu genn 15 millions di posa ndaysan jënd auto bo xamni kassor la ko jënd kan moko jaay auto ba ay retour ay dañ jaay badalo
dembulon ko don ñaanal kan la am na lam alhaji terno bi bal deysan nga bax bal yag nga dimbali sey wajur bal kala nga sa bay ko mu ñibi aljana bal les nga sa nday ouf nga sa askanu nday ouf nga say rak kenn xiful kenn marul kenn raflewul and nga ak malal minib taw tan mo lew dom bi jox ko imam fat sa xom nga bokal ben bay pour dama ci ñamal kala bi mu ñewé nga jël auto bi yekati tiabi jox ma yekati kay jox ma wagn 1 million tek ci sama loxo bolé mak sama ko di bax bi tok salif saxo sa dies ak bari jox ngani ma bour dama lay yoni mané la bal na fumay yoni ngani ma bour la lay yoni jël auto bi bo démé joxal mako sama bay 1 million yi né ko nako tambalé ci essence dama tambali waye li ci kanam dess na kéro nga salif yi ci kanam auto ñu and ñew geur geur ñi ni ma sa bay da dind ma laj da fa mu nek ñu ne mo ci garam place ba ma ñew ci garam place ba